man ngeen di wax non man ci yow man ngeen waxoo wax maa ngi nii taxaw mais ma wax la li nga wax donc baal ko ma may mag moom la doon kese déglu muy ko ba léegi monopoliser débat non bi kon man day mën naa wàcc bàyyi leen ngeen Rox continuer baal seen ma liggéey amul problème Maabo may Maabo maa ngi jéglu bu baax a baax Maabo respect daf ci bokk nit su la dégloo nga déglu waxoo maa ngi nii taxaw yow da ngaa non parce que soo ma mayul ma dégg ma pare li may non pare may xam moom may xam naa nga la li mais ñuy da wax may may ma non non da nga may may ma daggal après xam nga li ngeen di nekk di toog nii yëpp di yàq dama ne moomoo ci nit man ñi boo ngeen di waxee wax da ngay may nit ñi tam ñu wax moomu ma parce que leen yow te dama yaa def leen sa ñaan vidéo yow yaa indi non sa problème yow sama ci vidéo TikTok du pour yéen sama vidéo mais du yow pour yaa yéen ko indi ci TikTok bi sama fii page taabu laa yaa ko ngoone la non dafa mais ce déglu leen ma qui rek devient man sur la toile c'est sur la toile yaa kon indi bu sa fekkente problème ne ci da ngeen toile wax di ma saaga di wax ma ñëw fii ba kenn dugg saagawu non la non Maabo non ba fii tey mais kenn dégg leen ma kenn saagawu la mais yéen Ahmed kenn saaga na ma léegi kii nu mu waaw tudd kon da Ahmed ngay wax saaga na Ahmed ma Cissé Cheikh mais man Cheikh bi moo la fii saaga déggoo kon ñu fii ñu kenn saaga saagawu la non mais ba dégg leen léegi yéen li ngeen di wax ni yëpp ni ngeen man damaa dóor nit mais c'est pas la non non vérité bul ne ay yow bul généraliser xam parce nga que non non ñi fi dóor sa jabar a ko wax de sa jabar loolu a ne yaa Ahmed ko Cissé moo tax moo ma ko ne wax leen woo leen ko comme yéen moo ko wax yéen a ngi toog di wax si man ba léegi wala nit ñi ñëw yéeg maag nit ñi jàkkaarloo ok bu fekkente ne sutura non defal naa xaaru cheikh bi ba pare xam nga nit dafay noppi yow doo musa pare non du ma mus a pare parce que ay 7 ans ngi nii ay atu doo musa pare parce que bugguloo ko wax du ma mus a parce que ñeenti at non non su fekkee Mia nekk dama leen ko ñaan yow da nga bëgg a wax wala yow il faut nga jàkkaarloog Mia pour wax ak moom non xam nga lu tax ma ne Mia parce que même bu fekkoon ne damay dugg non defal naa xam nga lu tax ma laaj ko mu yéeg dama bëgg a xam ngeen xam ni mam bu fekkoonte ni sax li may def nii après day retombé ci man xam lu ñu may wax waroo fa woon yéeg ñii waroo leen wax ak ñoom mais dama bëgg même bu fekkee damay sacrifier waat sama bopp pour que ngeen arrêté di wax loo xamante mais lan moo tax waroo wax ak ñun parce que yow bàyyi ma pare loolu entre dama la ko ñaan rek lan moo tax waroo wax ak ñun yow nga dimbal leen man xam naa li ngeen di def xam naa lan moo waral live xam naa lu tax ngeen koy def man je vous connais non non gis nga boo waxee noonu day mel ni comme si. non man waxuma nee na waa dañu kenn yónniwul kenn. non bàyyi la ma bul waxee noonu tamit am na non bàyyi la ma pare man soo leen ma bàyyee ma wax ba pare dinañ la bàyyi nga wax ba pare mais il faut nga xool tamit ni ngay waxee parce que booy waxee nii day mel non xaar defal nag man mënoo leen maa wax cheikh bi di ma daggal ndey yaa ngi dégg ngeen toog di ma xas di ma wax lu leen neex may dugg ngeen bëgg maa wax naka laay waxee man ba léegi manqué wu ma leen respect et que dama am doom respecté naa sama bopp respecté naa leen li ma jote ak nit ki loolu yoonu kenn nekku ci comprendre nga alors man su ma leen déggee ngeen wax loo xamante ne kenn ci yéen fekkew ko te ay mbokkam sax nekkuñ ci biir kër gi ngeen koy wax ku ci nekk ku mu ci mënti doon bu yéegee ma ne ko da ngay fent du ko teg. mais yow lii nii ngay def waaw dafa nang ma pare waaw dafa nang ma pare non du menace. non parce que li ngay def menace sa parce que yow yaa ngi wax ay waxu audio. non déglu ma mënoo ma moral déglu ma rek waaw déglu ma Mia avant muy génn ci kër gi laa ko ne déglu ma wax la li ma ko wax te du ko weddi avant muy génn ci kër gi waaw déglu ma avant muy génn ci kër gi laa ko ne man du ma ànd ak nit muy dellu ginnaaw te li may wax dafa toog mu enregistré ko ma enregistré ko ma ne ko du ma ànd ak nit kuy dellu ginnaaw te yàlla na la yàlla taxaw ba nga yegg foo xamante ne kenn du la fa wàcce te billaahi di nga fa yegg mi ngi enregistrement maa ngi enregistrement ya est-ce que yéen a ngi dégg bu baax li ma leen wax donc kon loolu bu amee maak nit ki ñuy avancé ba mu toll fii ma xam man defuma showbiz soxlawu ma validation sénégalais bugguma ku ma seetaan génnewu ma vidéo lijjantiwu ma dara bu nit ñi toogee di seetaan man dunduma loolu man ndongo daara laa maa ngi amee xaalis neneen donc kon showbiz bii nii nit ñi di def ngeen koy def dama leen ko ñaan ngir yàlla war a suul yi sama doom moom kese laa am yaayam li ngeen di def nii man ma dugg yëg ci live bi nii barki salaatul fatiha nekkul ci jàmb su ma leen ko waxee gëm leen ko te loolu lu mu am fit lu ko nit ñi wër am fit man je sais que ni moom nekkul ci jàmm te bëggal naa ko jàmm bëggal naa sama doom jàmm li ma tax ma yëg nag lenn kese la dama leen ko ñaan ngir yàlla war a suul yi même bu fekkee dinaa dékku lépp ñu teg ko sama kaw bàyyi leen kii mu dem ngeen di mel ne comme si man dama koy yàqal man maa ngi États-Unis nekkuma sax Sénégal li tax ma génn réew mi xam nga la pour rek bañ a xëccoo showbiz pour wan nit ñi que ne man leneen laa yittewoo que musique dunduma ko j'ai travaillé avec tous les artistes au Sénégal te musuma ci taxawal ci buntu këru kenn musuma ci ñaan kenn musuma dem fenn di ñaan featuring ci lenn li leen musique jaral man jaraluma ko donc nag li nga xamante ne am na ba pare mooy Mia sama nawle la su ma bëggoon wax lu bon am na gis nga lépp lu ma mun a wax fii nii may wax nii du menace du dara j'ai tous les possibilités pour détruire ku ma neex ci famille bi
mais du menace parce que su ma meloon comme noonu mun naa dugg di yàq mais dafa am loo xamante ne buñ ci xasee ba toll wax bi bu génnee ci biti il faut que mu arrêté te man kese maa ko mun a arrêté bu fekkante ne man dégg naa sama doom suba nañ doxal def lu leen neex amul benn souci amul benn problème nekkuma di xool seetaanu mu vidéo waxuma leen dimbali leen ma rek. bon pourquoi le refus du passeport. déglu ma li ngay wax nii yëpp yéen loolee ma laaj du ma leen wax ci affaire boobu noonu déglu leen bu baax a baax passeport ak ñàkk bañ a passeport ak document ak dafa am lu ñuy wax jugement dafa am lu nekk ci yoon te kenn war ci wax man yoon mayuma pour ma argumenter ci dara je suis pas bête je suis super intelligent comprendre magum jëmm laa du ma analphabète dafa am loo xamante ne même boo leen ñëwee di ma ko laaj sax du ma leen tontu dama bëgg leen rek moo tax ma wax leen ko te temps bi ngeen am di laay fal nit di toog di wax ci man di ma saaga loolu moo tax ma ñëw yéeg. pour wax ak yéen yàlla non si on m'a insulté baal ma. waaw dimbali ma benn 30 secondes rek ma pare dama la ko ñaan rek dimbali ma rek. mais fii déggoo fi kenn saaga la fi. Cheikh Ahmed da nga ma saaga wala saaga wu ma. waaw man du ma Cheikh Ahmed. non waxuma ak yow nga baal ma waxuma ak yow Cheikh Ahmed da nga ma saaga wala saaga wu ma. bref kenn tontu ma. on n'est pas tes enfants quand même. y a un minimum de respect ngeen ñaan ma respecté naa leen madame yéen ñëpp respecté naa leen mais dama bëgg ngeen xam ne rek lii ñuy def di ko jéem a essayer si man sana du marché parce que man xeexuma xulowuma xeexuma ak Mia. sama rakk la lu ko dal non waaw ok bref léegi. léegi amul solo avancé naa li ma bëgg a wax mooy. xaaral ma rek pare naa ngir yàlla dama leen ko ñaan 30 secondes. non mais nag mais yow tam nag da ngay déglu. non pare naa pare naa ma déglu leen dama leen ko ñaan rek. Rox dimbale ma may leen ko rek mu pare. waaw doo leen ko bàyyi mu terminé après ngeen doogu ñëw. lii nii man ak Aïssata ñoo ko mën a arrêté. te man dama bëgg mu arrêté si jàmm. mais kii dafay yëg te bëggul kenn posé ko question. te bëggul non man ñëwuma fi noo xam nga lu tax. mais tam da ngay déglu nit ñi mais moomoo nit ñi tam da ngay déglu tamit. boo waxee non doo ko tourné barke alxuraan karim mënoo maa tourné ba ma. déggoo fii kenn tourné wu la yow yaa ngi ci laaj ma li ma bëgg a laaj. defal ndànk rek non xaaral seex bi may ma tamit. may ma laaj ko parce que mënu fee ñëw toog di wax moom dong di wax te kenn du ko tontu te moom moo jël problème am indi ko ci biir toile bi. xam nga ñun xamuñu sa diggante ak Mia yow yaa ñëw ci TikTok bi def sa vidéo na yow gisoo sa doom pour man ma ne la fii nekkul tribunal boo bëggee gis sa doom am nga droit nga gis sa doom kenn amul droit téye sa doom xañ la ko. ndax c'est pas vrai waxuma loolu bu leen tëj sa micro nag dégg leen ma ñu waxtaan waxuma loolu. waxuma ne gisuma sama doom léegi yow ci TikTok bi léegi yow pour lan la. nga ñëw parce que man ngeen taf ci seen photo parce que man ngeen taf ci seen live. j'ai plein droit ma ñëw ci fii xam lan ngeen di wax ci man dama leen déglu bu baax ngeen def ma ay accusation ngeen jekk ay affaire teg ko sama kaw ci li ngeen di wax noonu laa leen di wax du dëgg da ngeen wax ni dama dóor Mia ba dugg ci closet police yi jël si ko police Zac Mbao c'est pas la vérité moo tax ma ne leen bu fekkante ne li ngeen di wax. da ngeen ko kon lan mooy vérité bi bu dee police jël si ko non déglu leen ma dafa am lu ñu nekk si procès. bu fekkante ne man mi seq ak moom procès bi moom ñëw na toog ak man ñu wax ko on assume tous les responsabilités bu ñu demee si kanam juge bi man li may wax je pèse mes mots nekkuma di wër fii nag nekkul tribunal kon yow nga jël yaa nga ànd ak moom waxuma loolu wax kon nag dama leen ñaan benn affaire comme wax naa leen ngeen dellu ginnaaw dama leen ñaan benn affaire mooy mun ngeen wax lu leen neex mais dimbali leen ma rek vidéo yi ñuy def nii soo leen may wax lu ñaaw sama doom li ma wax ci vidéo bi yëpp dëgg la te amul lenn lu ma ci teg lu ñaaw ci kaw deru soxna soos di sama yaay doom ku ko yéene jàmm la ku ko bëgg réussite la ku ko sàng sutura la. maa booy yow soo waxee nit ñi di wax waaw dinaa la déglu sëñ dinaa la déglu bàyyi ma rek ma terminé pare naa. waaye dama la bëgg a xamal ne commissaire Mabo moo doon commissaire bi police bi nga ne du dëgg commissaire Mabo la commissaire Guissé ci maa ngi naan Mabo sax commissaire Guissé bu Zac Mbao ci biir police bi nga ko mayee baat. lii lu ñu xam nga yow da ngaa nekk di wax te man dama am enregistrement. non waxuma enregistrement. xam nga man li fa xew ci boppam waa déglu. non da ngay déglu waaw mais ma. non yow boo waxee dara nga waxoo dëgg kay. non mais ma benn minute rek soo paree. non da nga waxul dëgg xam nga ku waxul dëgg da nga koy taxawal ne ko waxoo dëgg te man li may wax nii ñoom kenn du ko tegg ci ñoom déglu ma bu baax a baax li may wax du ma xale bu ndaw li ngay wax naan ci commissaire ba loolu noonu du dëgg te j'ai tous les enregistrements sama téléphone c'est pas la vérité te bu ñu ko weddee nañu taxaw commissaire bi wax ne du ma porter plainte ma tudd turam génne tous les enregistrements
est-ce que dégg ngeen baax li ma wax ba pare wax naa ak ku ci nekk ci ñoom j'ai tous les enregistrements dañoo bëgg vérité ma génnee lépp teg ko ci biti. non xanaa man maa waaw kon bàyyi leen ma nekk si jàmm. ngeen bàyyi sama doom mu nekk si jàmm. ngeen bàyyi Mia mu def liggéeyam. man sama doom li ma def concerné wul kenn dama préciser ci vidéo ma ne sama doom laay waxal man maa leen gën a pare depuis bu yàgg mais jàmm rek laay wër. tout moo tax ma wax sama bopp xam ngeen bu baax a baax ñu ngi may déglu xam nañ bu baax a baax li may wax ñoom ñëpp nag je les défie tout le monde ba ci policiers yi ma jël si je les défie tout le monde. man maa ngi États-Unis mun naa toog ni kon policier jël si na la. waaw déglu ma rek police kon am na ci. policier jël si wu ma déglu leen ma wax leen policiers yi ñëw nañ mais du ma dugg ak yéen ci détail bi li fa am parce que dara amu fa. mais nañu wax ne lii moo fa am wax ko ma génnee ay vidéo sama kër dafa am ay caméra sama kër dafa am ay lépp ñoom benn enregistrement biñ ma merloo ma def li ma saaga ndey ki ma war a saaga ma def ko loolu su ma ko defee nëbbatuwuma ku ma merloo su ma la mënul def dara dama lay saaga. est-ce que yéen a ngi comprendre nit nag boo leen ko toppee ba mu sës mu am sutura nëbbu boppam da ngeen koy bàyyi mu toog parce que li ngeen di def nii man li ma def nii waruma ko def mais il faut que ma génn pour woon ñëpp ñu ñëw ci penc mi ñu toog ñu wax bu fekkante ni vérité la ñu wër nañu ñëw may naa leen temps ñu ñëw fekk ma fii ak ku munti doon mais nag sama sutura doom laa gën a soxla bu fekkante ni ñëw ñu fii wax ak man ñu terminer lépp mu jeex ngeen arrêté live bi bàyyi nit ñi def seen musique man show bisuma ma nekk ci li ma bëgg a nekk. bu ko defee nag ngeen tëj seen live bàyyi ma man loolu rek laa woote comprendre nga ngeen baal ma nag ñu imposé tëj live bi non imposé wu ma leen non te baale ma waruma wax loolu de imposé wu ma loolu de bugguma sax ngeen mel ni comme si dama leen di tourner ngeen commencé xeex ak man dëgg kese moo ma ñor bu fekkente ne dëgg moo ñor ñëpp na ñëpp ñëw ñu toog man xam nañ ma man kamikaze laay def expliqué la xoolal yow yaa ñëw ci TikTok bi nga def sa critique ba pare bu ko yow du la déglu de xaaral cheikh bi Mabo ñun ñëpp ay sénégalaises lañ ñun ñoo bokk suñu Sénégal mais tey yow mënoo ñëw nga def sa cri de cœur fii ku ne xam na ne ce qui devient sur la toile ci toile bi la egsi loolu nit ñi dañ ciy wax forcément est-ce que kon lii jaru woon kon nga woote parce que yow nee nga famille bi ñu ngi lay dégg kon avant ngay ñëw kon ci toile bi est-ce que kon mënoo ko woon a régler en familiable parce que lu xas ba ñëw ci toile bi ñëpp a ciy wax. mën naa tontu. waaw mën ngaa tontu. li tax ma def vidéo. waaw. lii nekkul ci procès nekkul ci dara li tax ma def vidéo lenn la. waaw sama doom dégguma ko. est-ce que yéen a dégg baax a baax li ma leen wax. te nit du ko weddi. sama doom dégguma ko. Sorry, I don't understand. sama doom dégguma ko te li ma def sama vidéo bi ma def pour sama doom la xamoo leen lan moo ma dal xamoo leen ba xam dinaa fi nekk xamoo leen ba xam dinaa dee suba wala gannaaw suba te sama doom bugguma ma génn àdduna wala dara fekk ma fi lu mu munti nekk mu ne papam da ko abandonné wala da ko bañ wala toppatoo ma sama doom nit même bu fekkonte ne 1000 francs lay jox doomam loolu la ko yàlla may man je suis pas riche du ma milliardaire du ma fi nekk di wanewu aw ma dara suma sutura nu mu munti toll loolu rek laa mën a toppanteeg sama njaboot damay kilifa dama xam fu may teg sama tànk te dama bëgg sama bopp respecter sama njaboot respecter sama doom rus naa yenn yi ma koy def moo tax ma sës ma yéeg fii nii mais yéeguma fi pour conditionner leen. waaw léegi xale bi bàyyi ma terminer da nga ma wax rek ma wax li may wax dafa gudd parce que ay at la ñuy teg sama kaw lu bëri. donc nañu waxante dëgg rek te yàlla tax mujjum jamono lañ nekk te suñu waxante dëgg fii ku nekk boo toogee waat sa diggante ak yàlla di nga xam lan moo la indi fii nii fii ku dee ak sa bàmmeel man nag dama yaakaar sama bàmmeel damay xam ne damay tëdd ci bàmmeel nit yi ma ko seqal vraiment ki ma toog dama toog ak moom baalonte ak moom weddiwu ma fi lenn accepté wu ma fi dara parce que defuma kenn lenn. est-ce que yéen a ngi dégg baax li may wax moo tax ma taxaw je pèse bien mes mots moo tax ma yéeg xam naa ni da ngeen am puissance et que ay nit yu taxaw di wax ngeen nit yi mun nañ leen dégg moo tax ma yéeg ma taxaw ma ne leen woo leen ko mu ñëw parce que bugguma di wax ci ginnaawam est-ce que yéen a ngi comprendre su yéegee tamit mu wax dinaa ko laaj est-ce que pare nga pour ma teg lépp ci taawul bi barki salaatu fati ak sama bakkenu doom non damay waxuma dama koy def déglu ma rek ak sama bakkenu doom bu paree pour teg ko ma teg lépp ci biti non jaru ko léegi xam nga kan mooy perte sama doom kese moo tax ma ñaan leen ko yéen Ahmed yaa ngi may saaga sànq baal naa la
Mia lu ma munti jote ak moom même bu ma saaga wala ma saaga. kon baalooguma même bu ma pare rek. yow non bàyyi ba ma pare na xam nga lu tax parce que man dama la xam ci li ngay wax man nekkuma fi pour jaayante affaire de xam-xam wala pour rien du tout dafa am leen loo xamante ne ku wax fekkee nga ko man la da ngaa fen ku wax ne da nga ci xam preuve bu la leer man la da ngaa fen te li ma koy wax te kenn du ko dindi ñëw ma fi pour nga wax ma non est-ce que def nga li poser ma question dafa am lu ñu nekk ci yoon bàyyi leen mu dem ci yoon question yow boo paree même ma wax rek. sëñ bi xam naa li ngay wax bu baax a baax li ngay waaj a wax sax yow pour nga dugg li ngay waaj a wax pour sos ko sama kaw sax man xam naa ko donc kon dama am lu may ñaanaat yéen ñi fi nekk ak sénégalais yi may déglu dimbali leen ma ngir yàlla ak yonente bi man li ngeen may wax metti wuuma li tax ma yéeg après dina metti ji ëllëg sama doom même bu fekkoon damaa rey nit laa la wax. waa léegi lan moo tax nga naan sa doom xale bi man wax dëgg yàlla yoonam nekku ci. xam nga lu tax yoonam mi ngi si xam nga lu tax yoonam mi ngi si ma laaj benn affaire. yow sa papa mi ngi dund. man sam papa dee na. sa yaay ok soo gisoon tey ku ñëw sa papa ñu naan la da doon def lii da doon def lii wala dafa rey nit exemple sa papa da doon def lii da doon def lii da doon def lii noo koy déggee question la. buñ la waxoon sa papa da doon sàcc sa papa da doon def lii sa papa moo avec ta conscience. non damay laajte rek may ma tontu dama koy laaj rek yow waa léegi man Mabo man dama gis benn vidéo boo xam ne nañu waxtaan rek ci jour anniversaire u xale bi man dama gis Mia mentionné sa tur ne ko diw mooy sa papa diw doomu diw ak doomu diw nga mentionné la ci anniversaire bi wax sa tur man tam ma rafetlu ko ma ni kii de mu ngi xamal ne doom ji kii mooy sa papa ndax papa tamit papa la papa bu doon naan di daanu ci mbedd papa la sa doom da nga am droit ci moom loolu kenn mënu ci dara même yéen bu ngeen rayante woon ba tëdd da nga am sa zorgerecht loo xam ne 50 gis nga man mii xam nga lu tax man ma waxee foofu man dama divorcé am ñaari doom dem ak sama jëkkër tribunal ñu jox ko wàllam jox ma sama wàll xale yi am droit dem 2 semaines këram mu jot di ko jot téléphone 16 heures te pourtant bi may jox xale yi ñuy wax ak moom téléphone sax téléphone bi day sonné rek ma ubbi rek daal di jox xale yi moo tax ma ne la est-ce que kon yoon la woon ngay ñëw ci TikTok bi ngay régler parce que TikTok non xaaral ma rappeler la sa question mooy da nga gis ko mu toog ak sama doom ci TikTok bi waaw mu mentionné sa tur mu mentionné sama tur waaw mais xam nga la moo doon gën a rafet ma dégganteeg sama doom gis ko vidéo mais man sama doom clip vidéo ci internet laa koy gis dañ ma koy yónnee sama doom loolu ngeen gis ci TikTok bi noonu man awma loolu man directement man est-ce que musuma cee wax parce que sama yoon nekk si am na plein droit mu toog yaayam la moom mu ne man dafa nduroog man loolu dara nekku ci geste bu rafet la mais dafa am yeneen yu nekk ci ginnaaw yoo xamante ne kenn xamu ko man maa ko xam ak moom te man xam naa ci li ma ci xam elle me connaît très bien su ma gisee ba génn ba taxaw ba wax ne pare naa kamikaze laay def lépp dama koy woo ba mu ñëw ma laaj ko ba pare est-ce que pare nga est-ce que yéen dégg baax lu ma leen wax li may wax nag du menace du dara parce que dañoo toll foo xamante ne il faut que wax bi jeex ñii showbiz ñii def leneen man showbiz ma bëgguma kenn ku ma dégg bu ma kenn bëgg Sénégal wàññiwuma lenn. nekkuma ci Sénégal kenn bañu la parce que non xaar baal ma pare soxloo ma benn visibilité soxloo ma kenn ku ma jàppale man li ma bëgg rek xam la dama ko bëgg gis mu nekk ci jàmm parce que li muy def man waxoon naa ko ba pare nee naa ko bis dina ñëw di nga toll fi nga bëgg a toll parce que kenn du ma ànd ak man di reculer dellu ginnaaw nii laa ko waxee te du ko weddi te mi ngi enregistré man ak moom ñu toog ba enregistrement bi jeex est-ce que yéen a ngi dégg baax li ma leen wax donc kon bu ñu tollee fii nii ñu toll fii nii Mia bu desoon man ak moom kese ci àdduna barki salaatul fatiha mu taxaw ñu ne damay rey nit yéen laay rey yéen ñëpp bàyyi ko mu dund parce que du ma ko rey parce que sama yaayu doom la parce que su ma ko defee sama doom bàyyi ma ginnaaw te bu ma desoon man ak moom mun na taxaw tey mun na ko wax lu ko neex wala yéen ngeen jàpp billaahi ñu war a rey yéen ñëpp lay rey man damay dund parce que du ma rey parce que man maay papaay doomam dafa am loo xamante ne bàyyi ma rek ma pare dafa am loo xamante ne dama toll foo xamante ne instant bi dama leen ko ñaan ngir yàlla yéen ñëpp parce que xam naa ni ñëpp a ngi déglu dimbali leen rek ngir yàlla ak yonente bi Mia yàlla na ko yàlla taxaw et que li ma yëg ci live bi sax waruma yéeg mais dama bëgg rek mu jeex dama bëgg mu arrêté dama bëgg ñëpp arrêté li nit ki ragal di ko wax ci ginnaaw ay compte ñu koy créer def ci ay faux nit di ñëw di wax fekkee naa lii di lëndëmal nit yi ndax xaalis jaru ko man showbizuma damaa bëgg nekk si jàmm te damaa bëgg sama doom nekk si jàmm ëllëg si biir bu ma génnee àdduna dama bëgg sama doom di ma ñaanal aw ma kenn ku ma ñaanal su ma deewee. mais lii ni ngay wax. xaar non defal naa rek non defal non déglu leen mu baax li may wax dama bëgg sama doom bu ma génnee àdduna
mu may ñaanal parce que lu ma munti def ci kaw suuf loolu yàlla mun na ma ko teggil man loolu laa bëgg même nit ki bu ma defoon dara Mia yoonu kenn nekk ci parce que toog naa ak moom mu toog ñu baalonte ak jóg avancé dem donc su ma gisee ay nit yu siy wax te moom gisuma ko ba léegi ma wax leen benn affaire nag elle m'a jamais accusé publiquement mais je sais ce qui se passe derrière ay nit yu ñuy wax loo man xam naa ko yéen a ngi dégg képp ku taxaw ne dama ko dóor dama def lii da ngay fen man maa ko wax et je pèse bien mes mots te képp ku ma indil dara xam nga yéen a ngi wax naan mu wax dafa garaaw gis nañu ay photo kanamam bi toj kanamam bi def lii c'est pas vrai y a pas une vidéo amul benn photo boo leen may génnal buy wane ne dama ko dóor ba kanam bi toj amul ça n'existe pas. am na benn photo boo xam ne tuñ bi dafa boo ko génnee boo ma génneelee photo Mia kanamam toj billaahi ma bàyyi ma xàcc ma doon yéefar ak sama bakkenu doom. yéen ñi wax ni yëpp ku ma ci génn. ni ngay waxee ni man damaa xaw a tiital de parce que ni ngay wax da nga mel ni ku bëgg a tàggoo ku bëgg a. tuuti ci dara non Rox xoolal xam naa li ngay def nii man ndongo daara laa ki fi toog ndongo daara la xam na bu baax li may wax man xam naa naka la ñuy dévier wax xam naa naka la nit di waxee pour téye dara donc man seetlu ma loolu jéem ma pour convaincre nit yi soxlawu ma loolu noonu soxlawu ma xaalis soxlawu ma succès soxlawu ma dara dama bëgg ñaan benn affaire li tax ma ñaan Mia dinaa ko ñaanal une dernière fois dama bëggoon mu yéeg ñu waxtaan man ak moom ñëpp déglu ñu Sénégalais tout le monde. waa léegi waa xaar ba pare baal ma rek. lan moo tax xam nga lu tax mënuma si continuer xam nga lu tax mënuma si continuer parce que sama doom mi ngi màgg te bu ñu arrêté wul dafay continuer dafa am lu man dama nekk source de buzz boo xamante ne dafa déclencher benn business donc bu ñu businessee si papa yi jàmbur ba affaire bi toll fenn fi nit ki mun na continuer nag def li mu bëgg a def amul benn problème mais quand ñuy continuer sama doom dafa commencé xame yàlla mun na def ëllëg si biir bu ma toogee tey bu ma génnoon àdduna Mia xëy na bu ñëwoon tey ci sama kër du mun yegg si koñ bi de koñ bi laa la wax de waxuma la kër gi koñ ba du fa dugg mais sama doom dina ñëw xam naa ne dina am lu ko metti parce que papaay doomam gaañu na tey bu yàlla na yéex bu fi jógee woon moom sama doom dina am lu ko metti loolu parce que yaayam gaañu na non déglu ma li may wax man dëgg laa wax li may wax dama ko teg fu leer parce que lii da ngay mel ni ku bëgg a xaru man non xaruwuma déglu ma li ngeen wax nii waxu kii la da nga bëgg a dévier affaire rek mais déglu ma laay dama triste fi mu toll non tristo li ngay def nii man xam naa ko déglu ma rek li may wax loolu mooy dama jàll ci fond bi nag mu sës Mia ak ay mbokkam Aïssata dañ ma ko mayoon sëy nañu tas nañu loolu noonu yëpp li fa am gars yi mun nañ def lépp lu leen neex baal naa leen avancé nañu amuñ problème mais nag dafa am foo xamante ne dama insister ci buñ ma jaxase ak sama doom te loolu bi ma koy wax dafa am enregistrement dama toog ak nit ki ci ngor ak teranga ak respect waxtaan demandé ko autorisation mu jox ma autorisation approuvé ko mu jël téléphone di record may record ñu toog waxtaanu jàmm ak salaam lépp li amoon suma diggante ak moom ñu waxtaan ko ci jàmm avancé dafa am procédure boo xamante ne dafa nekk ci yoon mi ngi ci doxam xeexuma xëccawuma xale bi man maa ko yëkkati jox ko ci loxoom parce que daf ma ko ñaan ma may ko donc su ma ko mayee loolu ba mu dem ak xale bi li ma ko ñaanoon bi may dem dama ko ne dimbali ma lépp lu ma bëggoon ci sama doom nga defal ma ko ci moom loolu kese laa ñaan donc man li may ñaanaat kese mooy sama doom. waaw moom kay mi ngi def nga xale bi dégg naa première la jël fa muy jàng loolu yëpp gis nga xale bi déglu ma wax la man nekkuma Sénégal. Mia bañul xale bi. waxuma day def lu bon. xamaluma ko dara lépp lu muy def moom la engagé. li ma bëgg ñëpp xam ko mooy Mia du sama ennemi te kenn mënu ko def sama ennemi. Mia du ma du àdduna du musa dox ba ma jàkkaarloog moom di jàggasanteeg moom après loolu du am jamais de la vie mais nag dinañ toll foo xamante ne nag dinaa ko woo. waaw léegi dinaa la déglu ma dinañ toll foo xamante déglu ma la dafa am ci loo xamante ne déglu leen ma wax leen benn affaire. dafa am loo xamante ne wala ba noppi ba tey. non cheikh bi xam nga lu tax déglu ma cheikh bi ma wax ak kenn si yéen du mun a wax cheikh du mun a wax. yow doo mun a wax moom rek ay wax. parce que da ngeen yàgg a wax ay at te musuma wax. non Mabo. non bàyyi leen ko mu vidéo. déglu leen système bi li muy wax am na solo. loolu la kay nañ ko bàyyi mu vidéo. bàyyi leen ma vidéo ci respect. waaw non xoolal. sang bi bàyyi ma vidéo ci respect. cheikh bi bu dara jeexul nag suñu frère sénégalais la. peut-être am na dama li ñuy wax dama xaw a tiit de. ay bu ma deewee ak ay waxu bàmmeel non parce que dëgg la tôt ou tard dinaa dee tôt ou tard ñëpp ñi fi nekk ñëpp dañuy dee mais dama bëgg mu jeex mu jeexantal bi mooy
bu fekkente ne Mia. Remus ak bul ma teg Sénégalais bàyyi ma wax ak yow. ak ñëpp dañoo foog ni man dama ko bañ. non tëju ba la de. déglu ma man bañu ma yow mii di tëj micro bi arrêtel bul tëj micro benn su fekkoon ne damay wax ak yow Mabo du suma noon du ma noonam bu fekkee kuy vidéo la ñu ko dagg mais dama bëgg nga xam ne Mabo dafa ñëw fekk ñuy live mu ñëw wax pendant 30 minutes man benn 5 minutes laa ñaan ma waxtaan la ñun ñëpp ay jullit lañu ay sénégalais lañu ay doomu aadama lañu Mabo may ma benn 5 minutes soo paree yow nga continuer li ma bëgg a wax mooy. dinaa la wax benn affaire balaa ngay commencer. bismillah. dinaa la xamal ni déglu naa la sànq bi ngay wax dinaa la xamal ni ñëwuma fi pour waxanteeg Mia te kenn mënuma tourner ba ma négatif ci kawam dinaa la waxal ni amuma benn justification bu ma def pour yow wala pour tous les Sénégalais. tu m'as insulté publiquement insulté wu ma la xamuma yaay kan da nga ma manqué de respect moo tax ma yéeg te bi ma yéegee ak yow kii laa doon waxal ba wax li ma ni nga commencé wax ma daggaat la donc waruma la woon déglu parce que tu m'as déjà manqué de respect te sequma ko ak yow léegi nag bu la neexee mun nga wax théorie bu la neex je t'écoute mais li ma lay ñaan xam nga la. maa ngi lay gërëm li ma lay ñaan xam nga la li ma lay ñaan xam nga la dama la ko ñaan ci li ma wax ñëpp laa lay waxaat. loo munte xam li ma xam mënoo ko xam ci sama propre problème. dëgg la te boo ma poussé pousse ma li yàqu man ak Mia ñooy yàqule. non foofu. déglu ma rek damay wax rek déglu ma rek man ak Mia ñooy yàqule te li ma leen di ñaan xam nga lan la. man mënu ma ko yàq yàlla mooy def li su ma ne pare naa su ma waxee loolu rek mooy ki ma ci gën a amal solo mooy sama doom def naa sacrifice bi waruma fi woon yëg di baalu sénégalais yi nga xamante waaw léegi maa ba doo ñëw man mii non Rox pare naa de ma may la sens Rox may ma loolu Rox may ma maa ngi lay gërëm man nag lenn rek laa lay ñaan man li nga wax yëpp dégg naa ko lenn rek laa lay ñaan bul ma laaj yow it bul ma dagg mais ma wax li ma bëgg a wax loolu mën nga ma ko may. yow rek laay déglu. thank you. yow dama bëgg mu leer ne du Remus du Rox ku am soxla ci sa vie bay am soxla sa vie privée kenn waxu ci. xam nga déjà li ñu wax non defal naa xam nga non je te connais parce que non xam nga boo commencé nii xam nga lan mooy am non Cheikh bi da nga bëgg ñu respecté instant bi yaa ngi yàq lu neex yaa déglu ma rek c'est un frère sénégalais nag Cheikh bi xoolal dafa am noo commencé ngir yàlla dama koo ñaan moom mu ne li ma ko ñaan man na ma may